الجنات فوهب أطلبي زلال. bu ngeen xamloo ba noppi itam li ngeen di xamlu na ngeen koy jëfe bu leen jëf te xamu leen waaye bu leen xamlu itam te jëfu leen. ndax xam-xam mi ngi mel ne ak garab jaamu yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi mel ne mooy meññet mi kon da nga leen di boole mooy tax mu mën a am njariñ. alxasanul basriyu radiyallahu taala anhu nee na sàkku xam-xam na ngeen ko def waaye na ngeen sàkku xam-xam goo xam ne du lor seen diine waaye na ngeen di jaamu yàlla goo xam ne itam du lor sàkku xam-xam bi. maanaam dafa wax ne dee leen sàkku xam-xam sàkku goo xam ne du lor ci jaamu yàlla gi ngeen di jaamu yàlla waaye tey jaamu yàlla itam jaamu goo xam ne du leen lor ci sàkku xam-xam gi ngeen di sàkku xam-xam. maanaam bul yittewoo xam-xam bi ba sàgganee jaamu yàlla waaye bul yittewoo jaamu yàlla gi bay def sax loo xamul. kon ñaar yëpp nga war a boole sàkku xam-xam ba noppi di jëfe li nga xam. moo tax sëriñ bi ne bu leen jëf te xamu leen waaye bu leen xam lu itam te jëfu leen. mu ne itam na ngeen xam ne xam-xam moo jiitu jëf topp ci. na ngeen xam ne xam-xam moo jiitu jëf topp ci. mu ne itam fu ngeen toll dee leen bàyyi xel pas-pas yi di leen mokkal di leen xool te ñooy li war mukallaf mu nekk mu fas ko xam ko jàpp ko mokkal ko. te lépp génnul baatub laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam. ndax baat bi li muy firi moo di amul kenn koo xam ne doylu na ci boppam ak lépp te ku nekk ak lu nekk di aajowoo jëm ci moom ku dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala. amul benn mbindeef boo xam ne doyloo na ci boppam ci lépp te aajoowul jëm ci kenn ku dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala. su ko defee doyloo googu nga xam ne nag moom la sunu borom subhanahu wa taala doylu ci boppam moo nuy xamal ne kon sunu borom subhanahu wa taala ku am la te tàmbalewul fenn te it yemul fenn nuroowul ak kenn wala lenn nekkul itam jëmm ju ñuy làmb di ko daj nekkul itam melo wuy nekk ci biir jëmm. sunu borom subhanahu wa taala itam doon koo xam ne day dégg di gis di wax waaye yooyu yëpp itam nuróowu ko doomu aadama yi. ba tey amul benn njariñ buy dellu ci moom ci li muy digle amul itam dara loo xam ne daf koy lor ci li muy tere. lépp lum ñu digal sunu njariñ la lépp lum ñu tere itam sunu dafa baaxul ci ñun. moom sunu borom subhanahu wa taala moom itam dara waru ko amul ñu naan yàlla lii daf ko war wala daf ko war a def déedéet dara waru ko. dara mënta def dara itam ci kàttanam amul kenn koo xam ne mën naa jëf dara ci kàttanu sunu borom subhanahu wa taala ci lu dul coobareem. kon yàlla rek mooy def lépp lu ñu gis nañ xam ne yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko def. ba tey sunu borom subhanahu wa taala jomm na ci moom li ñuy wax ak ñàkk wala ak sosu wala jeex wala yemo kenn wala lenn loolu jomm na ci sunu borom subhanahu wa taala. wala sax muy nekk jëmm ju ñuy daj wala melo wuy dugg ci jëmm mel ne xiif ak mar ak mer yooyu yëpp dafa jomm ci sunu borom subhanahu wa taala. ak tëx ak gumba ak luu mooy ku mënta wax. ba tey itam aajowoo gi lépp aajowoo jëm ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ñuy xamal ne kon ku am kàttan la te dara mënta am te neexu ko moom sunu borom subhanahu wa taala. te it am na xam-xam lépp la xam te day dund te it kenn la du ñaar yàlla sunu borom subhanahu wa taala kenn rek la du ñaar. te ku dul moom sunu borom subhanahu wa taala dafa sosu am na fu mu jóge te it dara mënta sottal ci jikkoy boppam te àndu ci. nekkul itam kuy tële ci dara itam mënta am te neexu ko te it sunu borom subhanahu wa taala moomu du faatu ba mukk fi lay des. kon loolu leen na ci pas-pas yi nga xam ne dañ ko war a fas ci sunu borom subhanahu wa taala.